ñeenti nag a ngoog xoolal bii man nag nee nañ xoolal 5 nag 5 boobu laa fekkoon fee waaye fii tamit fekk naa fi ñett muy juróom ñu demaat yaakaar naa ko maam yàlla maamu ndaw mais guy gi kii Salim tamit fii da nga fiy gis ñaari gileem yoo xamante ne dañ ko fi teg maanaam mu mel ne màggal waaw lii ñaar mais bi suba dinaa laa doome. bu dul seere si pat bi de. moytu mbay ñëwal lii c'est bon baax na. illa nee na lépp dañ ko may bii bu maman vulgaire la bii bu fanta buub la waaw yaa ilaha illa barki yaa sama xarit cey sama xarit dëgg nii waaw xarit la sama waay nga foog ma wutal la beneen meer nga namp lu neex mais keroog danaa sa jëlee de Seydina Mouhamed damaa kontaan ba xaw ma sax ma war a laay macha allah li si moom wax dëgg yàlla wala cant yi waaye macha allah instant bi moom neex na moom mi ngi cant mi ci bàjjana maa ko yóbbu si maam Ndiaye. nag yi bëri kii yi bëri dafa mel ne maam li muy liggéey si at bi da koy dajale xëpp ko si kasi rajo kii kas màggal kas dëgg la lii ngeen fi gis lii lépp nag maam jëndagu ci dara nag yi dañ ko koo may ay nitam ay am di jàmmam ñoo ko indil ñaari gileem yee ngeen gis ñaari nag yi tam ay nitam moo ko maman Virgère moo fi indi ak Fanta Mbuub ak ay xaritam ñoom ñoo ko may nag yi fii daal liñ fi indi lépp mënuñu koo sax wax dëgg yàlla ñu ngi sant maa ngi sant yàlla ak yonent bu tedd di sant sama ñaari waajur man daa xaw ma sax lu ma war a wax ndeysaan ndax damaa bég. mais Magal dafa mel ne soo ñëwee fii dafay mel ne Touba lañu andi. dañuy parce que gis nañ ñoo xam te ni nee na si Ziguinchor lañ jógee. waaw Thiès lañ jógee ñëpp a ñëw ci Magal dañuy Kees ñii Ziguinchor ñii Casamance ñii Dakar ñëpp a ñëw. mais yaay booy moom lu mu naan parce que dafa mel ne dafa bëgg fondé benn koñ maanaam Pikine dafa am ñu naan Magal Pikine est-ce que du nar lool. Magal Pikine at mu ne nag Magal Pikine gi moom day am ren mooy ñeenteel saison waaw te day jëm kanam dañuy ñaan yàlla mu yokk ba yëg yàlla may nu gudd fan ak wér barke Sëñ Tuubaa ñu koy fekkee ay ati at ndax cant rek day nuroog wanewu te loolu la nuroog ay xaritam jàppale ko ci ñëpp jàppale ko ci ñu leen di sant di leen gërëm wax dëgg yàlla damaa kontaan ba xamuma sax lu ma war a wax billaay loo koy ñaan yow mi yaayam man daal gudd fan rek laa koy ñaan ak wér gudd fan ak wér ndax damaa ñaan ba mënatumaa ñaan dama koo bàyyi ak yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moom moo am lépp moom mooy maye moom mooy xañe ma di ko ñaan yàlla may ko gudd fan ba li mu mbëbët ci xelam mi mu eggale ko te sa rajo bii dañuy ñaan yàlla ay sëtam faatu damay ñaan yàlla faatu màgg ba di ko donn ci yaayam sëñ Fall waxi nopp abi waxi nopp ak ñeneen ñëpp a ci xaj mais cofeel gi mu am ci sëñ Fall ci yoonu murid da ko donn ci ay waajuram wala moom moo judd mel nii mel. waaw man bii di waajuram nag sëñ Fallou docteur mooy sama sëriñ te sëñ Fallou docteur mi sama sëriñ sëñ Fallou mu mag moo ko uuf tudd ko ma bëgg ko te yàlla rek tax depuis yëmbal buum maree foofu la dëkkoon mooy sama wasila man ci moom laa jébbaloo ba moom it mu sëñ Fallou mu bëgg sëñ Fallou ba yàlla di law ba ñun ñëpp ñu ànd bëgg sëñ Fallou waaw. da koo doon daal. da koo doon bëgg sëñ Fallou bi moom da koo doon te daa dem ba ci bërëbam ndax li mu am. sëñ Fall moo ko bébétal ba mu am ko ndax ba muy dem ci sëñ Fall yorul lu suukar balaada jour ba muy dem ci sëñ Fall sombi la añee sombi nay leer sombi la añee dem ci bërëbu sëñ Fall bi ñaan ko lim koy ñaan barki Seydina Mouhamed moom mi ngi ëmb sëñ Fall bi yorul dara lu waay di wax rek nay leer li muy wax nii du ndamoowu ko tiitaroowu ko day li am moo tax mu di ko wax sëñ Fall moo ko may li mu am yàlla ànd ci yonent bi ànd ci ndax yàlla mooy maye waaye sëñ Fall la ko jaaralee sëñ Fall
jox sédd ko ko mënatuma sax wax man ndax xaw ma lu ma war a wax. li nga nekk sa xol damaa bëgg mu génn parce que man man mii rek sama xol dafa fees ci moom sax comme dama la man sax fii ñu ne mbay bëggoo maam mbay bëggoo maam mais après maam ñu waxtaan neexal rek moo la si jub. dëgg la déglu ma wax la maam xol bi moo rafet xol bi moo set te borom xol bu set ñàkkul dara ndax nit bu sa xol setee oyof maam alalam du ko boole kenn barke Seydina Muhammad te képp ku am loo xamante ne daf koo bëgg ci moom soo ñëwee di wax ko dala koy defal tama sàmba du xam ma demba du xam moom loolu la juddoo loolu la yaroo moom joxe la xam âge de 12 ans ngay liggéey di jox sa ndey di jox sa baay di jox sa bàjjan bi nga xamante ne moom moo la yar kon kooku dara jomb ko ci àdduna ndax âge de 12 ans la commencé joxe ba yàlla di ko wërsëgal ba mu toll fi mu toll kon li mu am ñu ngi koy sant yàlla ak yonent bu tedd bi. su ko nit laalee rek da ngay gis ñëppay jóg waaw ba pare nag may sant waa kin Mame Ndiaye Savon xale yu baax barki Seydina Muhammad xale yoo xamante ne dañ koo bëgg te yàlla rek tax te toppeewuñ ko dara xale yoo xamante dañ koo bëgg te yàlla rek tax toppeewuñ ko dara muy waa kin Mame Ndiaye Savon yéen gis ngeen internet kuy xuloog Mamou Ndaw ñoom ñooy nangu xuloo parce que sëñ Tuubaa taxawu ko te yàlla rek tax te toppeewuñ ko dara du alal lañ ko toppee du lenn may gërëm tamit employé yi toog gis ngeen leen tey ni ñu def ñoo oteesal seen bopp ñoo ñëw toog ci baas bi ñooy jàpp ci suba ba léegi ci liggéey bi kon xale yi mënuñu leen a fay maam ni mu mel yàlla moo ko def ndax yàlla mooy maye mooy xañe yàlla day xool ci famille boo xamante ne day dimbale nit mu jël la mu am jox jaareel ko ci loxoom muy jàppale nit ñi di leen dimbale te yàlla rek. bu ma déggee dëgg da ngay wax ni Mame Ndiaye Savon noppal na la. noppal na ma man wax dëgg yàlla man yaayu Mame Ndiaye Savon jooyu ma dara ndax tabaxal na ma kër 3 plus xaw ma R plus 3 dama tabaxal tuxooguma sa kas rajo bi moo tax tuxooguma waaye incha allahu rabbi bés bu may taxu yéen ñëpp di ngeen ñëw kon doom jooju mënuma koo fay. soo joxu rek woo ma. incha allahu rabbi. waaw soo joxu rek woo ma yaay. waaw jërëjëf yàlla merci beaucoup jërëjëf kontaan. Touba. waaw dematuma fenn fii laay toog de. dematuma fenn fii laay toog. waa Thiès ñëw nañ. suba moom. waa Dagana ngi fi. waa Ari Bari. waa Ross Béthio waa Saint-Louis Diourbel Tambacounda Ziguinchor ñëpp a ngi fi. ndax Mame Ndiaye Savon. ñëpp a ngi fi. xam nga Mame Ndiaye bu wootee fi sëñ Fallou rek dañ koy wóor. fii a ngi wàcc. fii a ngi wàcc ba point. kenn mësul. yaay Fall yi ñëpp ñëw nañ. Baye Fall yëpp ñëw nañ. jaay suñu lal rek lañ def ni toog. ngir Mame Ndiaye Savon. ci Mame Ndiaye Savon. tey amul nelaw. ñu ngi suñu la rek. fan ngeen jógee. ñu ne ñu ngi jógee ba Ziguinchor. Ziguinchor dañ jógee. Fallou aw Bousso moo woote nag càmmiñal ma ren. di bàyyi lii de mooy wane ni Mame Ndiaye nag am na fu mu teg sëñ Fallou. waaw dañoo bokk li ñu bëgg ndax nee naa sëñ Fallou maam la ci ñun sama rek la ñoo bokk ndey ak baay moo tax ñu jaay suñu la rek ñëw ñun ak Mame Ndiaye rek ba mu jeex. sëñ Fallou tànk kanam amul recul bu déwénee incha allah rabbi leneen la ñuy waxaat sëñ Fallou rek am aw maa ngi ñëwaat ci yéen. waaw incha allah. dégg ma. ah bon. ko tuddee doom Mame Ndiaye. mais loolu graloon na. waaw. ndeysaan. xanaa ne yàggee ñaar. ñoom ñaar yàgg na depuis premier mais moom moo ma ji loolu nag quoi. moom moo ji loolu taala mu ñu jox xaaral. lan moo tax nga indi mag Touba Pikine Touba nga def Pikine